Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Bismillah mbokk yi faral di laaj ñaan goo xam ne dana musle ci aw yoon dana def jàmm ci aw yoon rawatina màggal gi ñu dëmmal am na ñaan goo xam ne sëñ bi indi na ko ci ñu ci majmuwa bi te mooy da ngay njëkk a wax bismillahi mujriha teg na ci ne kii war maanaam kii war dara rek di tukki saa yoo waxee subhaanalladi saxxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun la nga war ci boppam moo naan la yow mi gëm yàlla day topp nga li yàlla bëgg te woyof nga toll sama ginnaaw daal lay ñaanal la yàlla barkeel te mu fajal la sa aajo loolu seen benn waxoon ñu ngi noonu sax ngeen gis am na ñaan bu ñu waxe bu ñu gis ñu naa seen Basiru waxoon na ne kuy tukki wax ko dana àgg ci jàmm mooy bismi muhaymin mujriha bi qudratihi subhanahu wa mursiha ala mahalin subul salaam bi idnillahi salikatan tabarakallahu fi xallin wa murtaxalin fallahu yaklaluna fiha wa yasimuha min almaratib fi sahlin wa fi jabalin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ñaan googu moom danay gis rek ñu ne sëñ Basiru ko waxoon ne kuy tukki wax ko da nga àgg fa nga jëm ci jàmm incha allah. ñaan yu mel nii nga xam ne ay tudd yàlla rek la te ñu wax ci loolu damaa doon day bari lu muy fàtte waaye war na di ko dëkkal ci xelam ba saa yuy tukki rek jéem di ko wax ñaan gu ci nekk rek tur yàlla ngi ci tudd yàlla te tudd yàlla tàmm nañ ko fu ne. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.